dalal jamm di len nuyu te di len ñaanal ten bi ne ginaaw yalla man mi fi nek li waral ten bi fi ma jele wax ji nak ben samay mam da nal and ak dameli niko tambale ci eumeri ngone sabal ba ci lat do histoire bi rek ñukoy net lenté ba mu accès ci man bimu accès ci man nak manit ku fi ñew laaj ma ma wax la lo xamanteni bi mo ci lima mag ñi wax ten bi luko waral bekkor fi amoo bi bekkor bi metti ben soxna mo gis touru dekk bi muy jandi muniko bo beugé bekkor bi dem dang may may mew mu lew soxna sirap fukki tax ak ñaar ci mew ca jamono yoy bobu dara amu fi lulul ab all ak deed bi ko soxna sirap te fukki tax ak ñaar yi and ak touru dekk bi muy jandi ba ci place alom yi mu tegal ko ko nak ci ben beun beun bu toy dal di delu bi beut sété nak soxna ci delu ci beun beun bi gis tour mi ko woné won nak mo wo jigen ni len sonu ngeen ci wutum ndox wante nak mun leena liggey leen wo len goor ñu ñu liggey goor ñu nak dal di ñew indi ay lang bi ñu ëndé lang yi lang ci jamono yi ni pellay mel ñu tambali nak diko alli diko alli diko alli nak ba am ñeen fukki meter ak juroom ci xootay am fukki meter ak ben ci yaatu way gis nak ndox mu bari ak tour mi ko woné won ak njabot gi ñu dajale na kilifa yi fi nekkoon ni ndox am na ci dëkk bi ginnaaw nag ndox am na muy xéewal gi ñu doon ñaan na leen ko feetal ñu dajale nag lu mel ni ginaar dajale nag dajale cereeg soow dajale caagiri tàmbi nag di feetu géewli di ko wayal li mu bëgg dañu ko feetaloon nag ba jant bi so ñu nangu ñi lii am kan la ca kan mi aloom yi ñoo jiitu ñu ni kan ma ca aloom yee dal di ko tudde kaloom loolu ci li ñu mag ñi nett li mooy histoire barab bii ñu toog tey nag ba noppi bi ndox mi amee nag xam nga fii palu kaay la ndax booba dameel yi ku bëgg nekk Damel du Cayor da ngay ñëw ci teen bi boo ñëwee ci teen bi magi kajoor yépp dajaloo ci pind bi ni la yow kët da ngaa bëgg nekk dameel boo bëggee nekk dameel nag nangam ak nangam nga nuy defal ci lu baax laata nga koy bëgg nag danañ toog yow ayu bis di la laaj ñu wër teen bi di la laaj nga defal lu ñuy li ko li teen bi bëgg buñ la laajee nag ci une semaine ba mu pare buñ la wóoloo wékk la ndomb ak dameel gi buñ la wóolowul nag fal sa morom boo nangoo nag bu ñu lay fal danañ la test une semaine di la laaj buñ demee nag ba mag ñi nangu ne yow mii wóolu nañ la ci jox la ndomb gi ñu jox la buum gi mooy bar gu mag gi buñ la joxee bar gi baanaam buum gu dijj lay doon ni la tàllal ko nga tàllal ko ba ci guy gi nekk féeti sunu ginnaaw boo ko tàllalee nag ñun la rootalal sa bopp nga rootal sa bopp nag mag ñi tamit ginnaaw rootal nga ba duy sa barab li nga war a sangu ñu ñëw nag ñoom daal di lay fal Damel du Cayor jox la fetal gi nga tiiri bal ñetti bal ci kaw ni kajoor ñu ni faal ñu nga ni kajoor ñu ni faal ni kajoor ñu ni faal ñu la nag kon falal Damel du Cayor loolu bokk na ci palukaay yi nga xamante ni bii teen bi kuy falu dameel ci ngay ñëw sangu ci ñu fal la dameel yi bi ñu jàllee laman yi nga xamante ni bii ñoo yoroon tund yi yëpp ñoomit ku ci bëgg falu laman da ngay ñëw na dameelaan defit nga def ko bi laman yi jàllee président yi président bi fi jiitu mooy président Senghor président Senghor fii la yaroo ànd feeg ñilaan ak Josephine Dione mi yor député dëkk bi nga xam ne Josephine Dione moo yor moo jur Ndiog Djibril Ndiogou Fall muy député Ndande président Senghor nag ànd ak yaay ji bi mu fi bi muy sëy si fii yaroo fi à l' âge de 6 ans ànd nekk feeg doomi bàyyam ju naan Mama Senghor ba président Senghor demee nag ba jàngam mat France ba mu nekk ba soldat de deuxième classe intégré armée dugg nag ci politique bi français yi ne ko nag da ngay dellu Sénégal ànd ak président Lamine Gueye bu ko defee nga xëccoo réew ma bi mu dellu see nag Sénégal Ndande gi mu yaroo la dellu siwaat
li len man bima fi nekké téne bi dafa amone birib yu fi nek yo xamanteni bi palu kay la dama bëgg andat ak yeen magi dëkk bi 1946 ngeen défal ma li ngeen défal magni magni ni ko yow suñu dom nga ndax yaak député bi yeena bokku nday ci wa ndan nga ñu and ak mom nak ci barab bi mom président senghor mu ñëw fi bisu aji bu mak président lamine gey magi dëkk bi préparer ko ci téne bi défar ko mu commencé campagne au Sénégal 1946 banim tagu ko Sénégal bayiwul barab bi ci ay teranga comme lima la ni lata ñu lay fal damel xam nga yépp ay ndombay la ak ay titre muy histoire mystique bi mystique bi sax passé na fal day dem sax ba batine ba ci dug ndax tour mi fi nek sax du tourum kessé ndax tour la mo xamanteni bi kanamu doomu adama la yor melokanu jaan nak la yor mais gien bi dafa keut té jaan du normal gien bi day talal buy dem du yakamti mom tour mi amna lako mag ñi defal ay escorte lay am nga xamni dañ koy bëggel mu am ci kër barab yi muy nek ak barab yo xamanteni bi da koy sam ak di sam sax ba ci réew mi lolu bokku na ci mystique ten bi mystique ten bi bokku na ci du Sénégal amé problème bi fi Senghor président Senghor nekki dañ daan dik defal ko limu bëgg parce que Senghor daan indi ay nak indi limu wara def lepp da ci soñi wa dëkk di ci soñi député bi makoy and ak mag ñi di ko def Sénégal na tangi am fit boba nawet bekkor sax amu fi mu commencé asaman ci di changer taw bi dal di bari mu fekkante ni bi misti wuten bi bokku na ci traitant gerte yi fi nekkoo nga xamni ñom sax du ay tubab lañu woon laata ñuy jaay seen gerte du ko bu France dañuy dik ñaan fi seen ñaan doga jënd commerce arachide bi yobbu ko Europe nga xamni commerce bi day dal dox ci jamono yoy dekk bi ak Sénégal dañ ko sécuriser wu ndax premier damel bi buñ ko falé dafa ñew fi dand lañu muy ëmbëri ngone sa déccé fu ñu kon ci falé da nga ñew dand biñuy préparer tamit la bataille de Danki di libérer le Cayor mo xam nga xamanteni bi bokku na ci les premières révolutions fi lañ ko préparer ci téne bi doga dem Danki jël indépendance ba influer nak influer yenen contrées sénégalais ñomit ku ne xëc ci sa liberté fi lañ ko déparer nak libérer wu ci ampule du djolo muy amari ngone sawal ak becc fu ñew ak trouve kadjori lolu bokku na ci tariku ndand